li ñu fa jëlee mu jig leen. te aussi compétition surtout yi di ñëw nii. mu ñu war fa représenter tout le Sénégal. yàlla defal leen fa ndam. amiin waay. am nañ ci ñoom yaakaar. am nañ yaakaar aussi ci centre bi. parce que ça a toujours fait la satisfaction de toute la localité. donc ci kaw loolu aussi ñuy féliciter le directeur Diassé. parce que depuis lors il a abattu un travail de titan au niveau du centre parce que man xam naa ci dara dama koy liggéey ak moom. à travers lui aussi di féliciter ak encourager tous les encadreurs yi nga xamante ne sans relâche. ñu ngi ciy liggéey. depuis presque une dizaine d'années. donc daal vraiment c'est des mots de satisfaction. à l'endroit de cette jeunesse là. vraiment yi nga xamante ne elle fait la fierté de toute la localité. di leen encourager. di leen ñaanal rek leen gën a góorgóorlu. parce que comme il l'a dit tout à l'heure vous pouvez dépasser yenn champions yi. ay Sadio Mané pourquoi pas ñu leen di dégg. on a vu l'exemple de Seydina. qui a participé à des compétitions internationales. dem sigil dëkk ba aussi. pourquoi pas yéen. te aussi am nañu yaakaar ci yéen. parce que vraiment encadrement bi suivi bi. mu ngi ci centre bi. expertise bi aussi mu ngi ci centre bi donc ñu jëf leneen lu ñaanal leen. yàlla teg leen ci merci beaucoup ñun waaye mais tëjale ma kooku waay voilà vraiment monsieur le maire dañ lay bàyyi.